jërë ngeen jëf Malank courant bi kenn du ko yokk du samay kàddu yu mouvement Malank ñoo daa amal doxum ñaxtu ay bis yi di génn ngir courant bu ñu yokk nag ñu wàññi ko su nu mu gën a gaawee mën na nag mbooloo mu takk wuy si woon leen nag ngir ñu doxantu ba Senelec wax na ne courant bi nan ko wàññi si na lox loolu leen bëgg ndax mooy seeni soxla jamono biñ toll yo waaye nag du Dakar Njaay jël job donc foofu sa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaal foofu tamit askan bu takk wuy si woon na leen tamit ñu doxantu ba Senelec tamit wax seeni doléance waaye nag coowul gerte tamit tax na diggante Moustapha Cissé Lo ak Farba Ngom seen diggante mel ni mbàccum gedda si kàddu yu ñaaw ak wax ju ñaaw ku nekk di ko joxalante sa morom ba tax na nag askan bi ñi ngi sàkku ni Macky Sall ngir mu lijjanti ñaar ñi seen diggante mu féete boor kër Macky Sall gi dam jax na jëkk ñu doxantu ci xooli coowul immigré yi ba léegi moom mënugul a jeex immigré yi daal la basa wala basax coow laa ngi des si xët mu njëkk ba léegi nag diggante immigré yi daal jamono mi toll nag sénégalais yi ñi ngi siy wax baax ngir nag nan la ñuy def ba saafara maanaam seen diggante ak yoonu ndox mi ñu bàyyi ko xool leneen ndax nag président bi di Macky Sall président de la république daa war a wut loo xamante am xëy ngir coow li daal di fay maanaam xale yi daal di commencé xëy nag lépp jeex waaye loolu taxul mu jeex mel ni am na ko xaw tamit si xët mu njëkk mi ngi nitali fu mu jaar moo ko nitalee daana jooy dong ngay bëgg nag moom mu ngi nitali nee na moom bi mu jaar si ndox mi 2012 la woon waaye nag 67 personnes lañu daay 17 personnes dong la moo mujj daal di àgg foofu si Espagne ñëpp si ndox mi leen des moom bu toll jamono bi toll bu toogee day jikki sax di dégg aw turam ñu ko doon woo si ndox mi mu naan bàcc la tudd ñu naa koo bàcc jamono bi toll bu tëddee sax day tëdd bu si guddi sax du nelaw day mujj jóg ngir nag ndax coow loolu nag ak daman diggante boobu guddi googu fajar googu loolu lépp loo xamante ne nag guddi ndax yàgg woon si ndox mi nu ñu yàgg woon si ndox mi jamono bi mu toll nii nee na boobu ba léegi mooy des si bopp nee na lu ko métti la te lu doy waar ñaanu yéen wu kenn mu jaar si ndox mi ñi jeexal la ko kem topp fële xam te mooy accident bu doy waar mu am fële si Diamaguène si département Pikine benn gone boo xamante 16 ans la am dafa jël oto boo xam ne oto chauffeur am oto chauffeur bi dafa gaari oto bi mu doxantu rek jël oto bi daal di jaar si biir nit ñi saaraan si biir na amatul contrôle la waaye nag ñu gis ñett nit ñoo xam ñoo ñàkk seen bakkan ñaar yi sax ñoo ñàkk seen bakkan sens yi waaye kenn ki moom dañ ko mujj rawale waaye hôpital la mujj ñàkk bakkanam waaye nag dañ seen nemmeeku benn politicien boo xamante ni mu wuyee si aw bokkoon fële si APR moom nag nekk fële si Pikine Diamaguène boo xam ne ñëpp ràññeeku nag si liggéey bu doon liggéey foofu ne nag lu ko métti la ñu gis Mame Diarra Fam wax bay jooy si fële Assemblée nationale ngir nag loola nag ki xam mooy ministre des transports gis ay matukaay nu mu gën a gaay waaye nag ñooñu mujj na leen teg loxo muy emprunté ak chauffeur ba yëpp yoon mujj na leen teg loxo ñu jeexale ke beneen tiis boo xamante ni muy Doudou Yaaykat ñu gën koo xam si lamb ji Doudou Yaaykat Seck moom nag ñàkk na bekkanam si àjjuma gii ñi génn moom dafa mujj noppalo nag muy nag ak lu lamb gépp daal di ñàkk ba tax na si laay jeexale wàll la mu mel ni nag combat Modou Lo Ama Baldé jamono bi ñu toll ma ngay bëgg a xeeñ neex ndax lee mu taxaw Khadim Gadiaga moo ñu ko xamale sunu journal ci lambi ren ji nag waa fu ñu jëm nag combat yi neex ak bisugun ko de